asalaamaaleykum ñu ngi nuyoo di siyaare mbokki talibé yëpp di rafetlu bu baax jotaay bi di ñaanal Sëñ Abdou Lahad yàlla suñu borom may ko fan gu gudd lool ànd ak wér di ñaan yàlla bis bi ñu yàgg ko teew ay at yu bëree bëri mu mel ne bisu tey bi dañ fee yàgg a teew di fi daje ak suñu ay mbokki talibé mu mel ne dañ fee daje ak ay jëwriñ yoo xam ne ay jëwriñ liggéey bi lañ mu mel ne daayira Sëñ Abdou Lahad yi nga xam ne mooy daayira yi nga xam ne mooy soppe yi ak talibé yi àndandoo tey ñëpp teew ci bis bi muy daayira bi ñu ci gën a ràññee bokk ci daayira bi nga xam ne mooy daayira Sëñ Abdou Lahad bi nga xam ne moo nekk Touba ak beneen daayira bi nga xam ne mooy turandoo Sëñ Abdou Lahad yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fële ca Touba Saloum jóge foofu ñoom tam ñoom ñëpp teew fi mu mel ne rek ñoom ñëpp ku nekk da nga fay teew ak sa mbooloo teew fi ak Pastef ñu njëkk ci ràññee jawriñ yi nga xam ne mooy jawriñ ni daayira turandoo Sëñ Abdou Lahad yi muy Sëriñ Abdou Lahad Gadiaga moom itam ñu ràññee ko bu baax a baax pas-pasam ndax yàgg nañ koo dégg lool yàgg dégg pas-pasam waaye nag taxutoon ñun ñi nga xam ne ñu ngi koy dégg ñu gisee lu bari waaye nag yàgg nañu dégg ab yëngoom ci biir kër sëñ bu baax a baax mu mel ne tey jii dañoo jóg ngir waxtaan ak moom ci bis bi nga xam ne mooy bisub Cheikh Abdou Lahad ndax gis ràññee nañ ci taxawaayam ràññee ci pas-pasam mu mel ne dañoo bëgg a ànd ak moom liggéey bi teewlu ay kàddoom mu wax ci turandoo yi buñ noppee ñu jox jëwrin daayira Touba Daaru Minam bu ngootu Maam Jaara bu Sëñ Abdou Lahad mooy daayira bi nga xam ne moo ne ci kër gi moom itam Sëriñ Soxna bu di seen porte-parole di seen bokk ci jawrin yi moom moo yor seen kaddu kon Sëñ Abdou Lahad Gadiaga dañ lay jox kaddu gi di sàkku ci yow nga gën ñoo ñaaxaat ci sëriñ bi soññee tamit ñi nga xam ne ñooy turandoo yi ak ñi nga xam ne am nañ yéene yi dugg ci liggéey bi te duggaguñ ci nga fàttali leen liggéey bu baax a baax yow it ñu di la laaj bu baax a baax sa diggante ak sëriñ bi ni nga xam ne noonu nga ko yëgee ni nga xam ne noonu nga ko ràññee ak seen ànd ak moom. waaw kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu sëñ bi maa ngi lay nuyu di la siyaara di leen laaj bu baax a baax seen jàmmi yaram di nuyu bu baax mboolem ñu taxaw fii rek mu ne sëñ Mbacke sëñ Sohaibou sëñ Maam Cheikh ñëpp rek ñoo leen nuyu di leen siyaare bu baax a baax mu mel ne danga ñoo laaj ci suñ digganteeg sëriñ bi suñ digganteeg sëriñ bi moom niñ la ko mën a waxee mooy dañoo juddu fekk ko fi ñu tuddañu ko tamit muy suñu turandoo ñu jàngi ba ñëw ñu yëkkati ko ñu yëkkati ma jébbal ma ko bañ ma ko jébbalee tamit mu yóbbu ma Touba Saloum ma nekk fa ab diir mu jox ma daara ja di ma jàngalelu alxuraan ba fii may waxee yow ni liggéey booba ci laa ne maa ngi ca daara ja di jàngale alxuraan yàlla tamit tombeek ñu bokk bëgg-bëgg muy jàngale ga may defloo donte moo ma ko defloo waaye daa fekk tamit muy sama bëgg-bëgg nga xam ne day ñaari daje yoo xam ni maa ngi koy séentu tawfeex di ci sàkku di ci séentu ngërëm yàlla di ci sàkku ngërëm bu baax a baax tamit yàlla dogal nag bi ma yoree daara ji ab diir ñu taxawal ab daayira ñu xam ne sëñ bi ñu gëstu ba xam diggante mag Sëñ Abdou Lahad ak taxawaay bi mu ci am ak yëg-yëg bi mu ci am ak gis-gis bi mu ci am ndax nit moom bu yoree ay bët di xool rek bu yàggee dana gis lu bëree bëri ci lañ ne léegi comme ñun ci turandoo yi lañ bokk ca màggal ga bëri na ay daayira te ñoo taxawal daayira turandoo Sëñ Abdou Lahad booba biñ ko taxawal juróomi nit lañ ku ñu wax Abdou Lahad Ndaw léegi ca daara ja la neen waaye léegi wàcc na ak Abdou Lahad Tall ak ku ñu wax Cheikh Tall ak Xaadim Jaañ ñun juróom ñooñu rek ñoo ci nekkoon ñu nekk ci nag di nabi ba yaakaar naa su ma juumut année bu njëkk booba ñoo ngi cay lañ jébbale woon xam naa ne ab commencement la ñoo ngi cay commencé woon yaakaar naa xam ma fukki junni ak benn ba yàlla doxal nag biñ ñëwee fii ci màggal gi ñu wër penc mi di nemmeeku ay Abdou Lahad nga xam ne fépp foo xam ne nii xam nañ fa am Abdou Lahad dañ koy bind boole ko ci daayira bi
nga xam ne ñoo ngi koy tënk ci Abdou Lahad mu ne bu dee mag la 2 junni lay joxe bu dee gone la 5000 lay joxe nga xam ne daayira bi mi ngi sosoo ci loolu bi yàlla dogalee nag ñuy dem di dem nga xam ne chaque année Abdou Lahad yi macha allah mi ngi yokku ñaanal leen rek yàlla dundal leen ca barkel leen ca mboolem liñ bëgg ci seenub sëriñ suñu borom dogal ko ci ñoom ca may leen ko ndax nit nag amul lu dul ab buntam ca ab buntu ko am da nga koy fonk bu baax a baax ndax ndam man caa jugee man caa juddoo loolu daal mooy li nga xam ne moo sabab bis bi loolu amee na bi ñëwee ba ci sëñ bi saa yu ñu ko jëbalee addiya ji dañu ciy ñaax bu baax a baax leeral ñu waxtaan ak ñun ci digganteem ak sëñ Abdou Lahad daan ñuy leeral tamit ñun suñ daayira bi ba ci la ñu waxee woon daan ne daayira bi saa yu ñëwee addiya ji bokk na ci li may njëkk a def ci bis bi su ma demee nag ba mu jeex ma doog a yëkkati sama alali bopp def ci kon loolu dal nam xel ndax bañ ko koy jox ñun joxuñu ko ngir mu ñu koy defal ci bis màggal gi joxuñu ko ngir mu ñu koy dencal fenn dañ ko jox ngir suñ diggante ak moom diggante taalibe ak sëriñ looloo tax ñu jox ko waaye nag am naa jëmi nag fa mu koy dugal nag loolu moom lijjanti wuñ ko suñ yoon nekku ca moom nag moo baax moom ak mbaaxam rek nag leeral ñu fi mu koy def bi mu ñu ko leeralee tamit xam nañ ko bu baax a baax ba ñu ci bëree bëri am nañ ca pësteef donte nag jamono moom léeg-léeg day naqari waaye nit ñi baax rek moo leen ñor nag ndax nit mën na ci am addiya joxe ko tey ëllëg mën na ko bañ a joxe waaye tamit ëllëg mën na ko joxewaat kon pas-pas bi mi ngi fi doole ji nag dañuy ñaan moom mu ñaanañu yàlla barkeel ñu ba doole ji ne fi ak man-man bi ndax buñ sañoon màggal gi mbooleem loo xam ne ni war na ko ci dañ ko koy teggil boobaa ñun ñi nga xam ne moom lañ ko tuddee gis naa ne daayira yi ma gis fii jom jooju mi ngi ci ñoom pëste fi mi ngi ci ñoom fulle ji mi ngi ci ñoom kon dañ koy wax rek mu yokk ñoo ñaanal bu baax a baax suñu borom kaweel ñu dund ñu te barkeel ñu barkeel alxuraan karim loolu daal mooy li nga xam ne mën naa ko wax ci daayira bi kon ñu ngi jéggalu kàddu yi di sant ñëpp di wàcc foofu kàddu yi baax na jërë ngeen jëf. ñuy jéggaluwaat baax mu mel ne ko xam Sëñ Abdou Lahad xam ko ci yaatal mu mel ne sëriñ bi li ko taxoon a sos daayira bi mooy boole taalibe yi ñu doon benn ndax daayira Touba Darou Minane bi nga xam ne mooy ngontum Maam Jaara li ko taxoon a jóg moom yàgg naa wax ne du alal juñ koy jox li ko ci yitteel mooy taalibe yi xamante te ko xam Sëñ Abdou Lahad xam ne dafa wax ne ñaari bis yi mooy ñaari bis yi mu gën a fonk muy màggalu Sëñ Abdou Lahad ak bisu Poroxaan loolu it sëñ bi yaatal ko léegi nag ñuy laaj ba xam ci bi yaatal comme ñaari sas yi nga xam ne joxoon na ko daayira Darou Minane muy ngontu màggalu Sëñ Abdou Lahad ak Poroxaan léegi nag sas woowu nag lañ bëggoon a xam ba xam yéen fu ngeen ci toll ak ñi nga xam ne ñooy daayira yi ndax ku nekk xam na ne soppe yi ak taalibe yi yëpp seen bis Cheikh Abdou Lahad yi nga xam ne moom la amal muy màggal gi ak Poroxaan ñëpp a fii teew léegi yéen turandoo yi nag ma doon laaj ba xam yéen seen tolluwaay foofu. waaw sëñ bi kaddu yi amati na solo lool ndax wax dëgg yàlla mooy li ma la wax rek maanaam dafa mel ne màggal gi da di commencement ci ñun ndax suñ digganteeg sëñ Abdou Lahad la ñu nekk ci di nabi waaye du màggal gi rek ci lañ bëgg a yem ndax waaye nag màggal gi mooy suñu baas mooy li nga xam ne ci lañ nekk fas yéene koo doxal ba yegg ca fañ ci bëgg a yegg waaye nag bëgg nañ Abdou Lahad yi loolu tamit maa ngi koy jàllalaale képp koo xam ne nii am na Abdou Lahad mu ñëw bind ko nga defee daayira bi personne bi mën a yokk bu yokkoo rek addiya ji dana yokk te addiya ji bu yokkoo waxuma la Poroxaan waaye même màggalu Tuubaa sax nag dañ cay mën a yëkkati ñu Abdou Lahad yi ñëw ba ci ñi nga xam ne yéen a jëwriñ ñi Poroxaan ji ñu yëkkati ci ab som ne leen lii ñoo ko def ci bis bii waaye nag loolu nag moom dafa day loo xam ne nii mbir boo bëggee mu dox liggéey bi day yaatu ba noppi waaye du loo xam ne nii da nga koy paraxe du loo xam ne da nga koy yàkkamti ndax loo dugg ci neen rek génn ci neen day loo xam ne nii boo ci duggee rek bëgg mu dox faaw liggéey ba day yaatu bu yaatoo nag ba nga xam ne suñ bëgg-bëgg yëpp am nañ ko boobaa loolu lu neex a lijjanti lay doon kon mooy li ma la wax léegi ne la xëy na pëstef baa ngi fi jom jaa ngi fi waaye man-man bi moo des
man boobu nag sëñ bi lañ koy dénk mu ñaanal ñu yàlla wërsëg wi saawan baawan ba mbooleem liñ bëgg ci événement yëpp rek ñu tase ca ngërëm suñ borom loolu mooy li nga xam ne mooy suñu bëgg waaye màggal suñu ablaat gi li ñu ci war moo ñu war ci màggalu Poroxaan gi moo ñu war ci màggal Tuubaa gi dañu nag màggalu suñu ablaat gi moom ñun turandoo suñu ablaat yi bëgg nañ cee am yite ju kawe waaye nag teewu nag yu ci mel ne Poroxaan ak yu ci mel ne màggal Tuubaa yooyu moom buñ demoon ba kees gi amub xaalis dañu xool jëwriñ ñi nga xam ne ñoo baaxoo yor liggéey booba ñu yëkkatal lañ cay yëkkati ne leen ñun turandoo suñu ablaat yi lii ñoo ko def ci bis bi ndax ñooña du man rek maa ca ne sëñ Mbàkke mii am na ca doom sëñ Soxay bu am na ca doom sëñ Maam Cheikh am na ca doom keneen am na ca doom kon boobaa ñun turandoo suñu ablaat yëpp ñoo maasee jëmmal loola yëkkati addiya ya def ko ci. waaw bu ko defee ñu di leen sant bu baax leen gërëm maanaam ba tey ci laaj rek ndax kenn ku nekk xam na ne Sëñ Abdou Lahad moom du ko ñuy wax di ko jeexal waaye turandoo yi bëggoon nañ xamee tolluwaay bi maanaam ak gox yi nga xam ne turandoo yi tamit fasantikoo nañ fa ndax sëriñ moom la ma la waxoon ca laaj bu njëkk ba rek li ko yitteel mooy boole ko fi ne nii turandoo yi ak taalibe boobu yi nga xam ne duñu ay turandoo waaye ci taalibe lañ bokk li ko gën a yitteel mooy xamante gi ak booloo gi doon benn léegi yaatuwaay boobu ak tolluwaay bi ak fasantikoo gi nga xam ne yéen a ngi koy am ci gox yi lañ bëggoon a xam ba xam fu ngeen ci toll. waaw bu dee turandoo yi nag moom ñi nga xam ne xamagun naa leen ba bind leen lu mu gàtt war naa ma ñeen fukk ba ñeen fukk ak juróom ci ñi nga xam ne bind ko ak donte nag ëpp nañ lim boobu waaye da ngay def chaque année rek ngay laajte di nemmeeku day liggéey bu métti nag ndax boo ñëwee daanaka ci màgg gi doo am jot yaa ngi ci waañ wi yaa ngi ca mbedd ma yaa ngi ca baas ba yaa ngi fu ne loolu lépp nag la ko sabab mooy ngir bëgg a jël Abdou Lahad yëpp tënk leen ci këyit nga mën a xam ne ñii ñoo aju ci sëñ bi ñii lañ tudde sëñ bi loolu nag ñoo ngi ciy liggéey bu am solo maag sëñ Matar Sène ñoo ngi ciy liggéey bu am solo ndax moom ti wax dëgg yàlla yi mboole bari na métti na te mi ngi cay góorgóorlu bu baax a baax bu ko defee nag turandoo yi moom xam naa ñeen fukk ba ñeen fukk juróom ci la tollagul waaye mën naa la wax ñeen fukk juróom ba noppi bala ma fay jógee mu mat juróom fukk su ma demee bala ñoo yegg ca déwén ay nit mën nañ ma fee woowaat ne ma am Abdou Lahad bind ko bu ko defee nag loolu lim bi kon liñ ci mën a wax mooy ndax neen bi ñu la commencé ci ñett ak ñeent lañ woon yegg nañ ci ñeen fukk ba ñeen fukk ak juróom di ñaan yàlla yegg ci junni te ñëpp suñu borom bàyyi leen fi te dundal leen ca barkeel leen ndax loolu mooy suñu ndam mooy namu sëriñ bi bu ko defee nag comme ni ma la ko waxee rek muy wax ji moom dana yegg fu ne waaye tamit ab soññee rek la muy ñu xam ne addiyee ji ñuy laaj sëñ bi lañ koy jox sëñ biñ koy jox nag fam ñu koy defal buñ ko xamut moom xam na ko kon nañu góorgóorlu ci addiyee ji te xam ne nit lépp loo xam ne nii yëkkati na ko ci alalam jox ko ab sëriñam loolu du pertement lu yàlla fay lay doon ëllëg yow man xëyam ca def lu baax dafa am solo te kenn du def lu baax ba noppi di ko perte te lu rafet rek nag moo koy fay hal jasaa'ul ihsaani illal ihsaan lu rafet rek moo koy fay te nit nag bu dee dund di jëf-jëf ju baax jëf jooju niilu ndax wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu kon li am solo mooy li ñuy def ci lu baax nañ ca gën a góorgóorlu gën caa farlu gën caa am yéene ju sell ndax loolu moo ñuy jëriñ tey ak ëllëg kon loolu mooy kàddu yi nga xam ne war naa ko yëkkatiwaat incha allah. jërëjëf Cheikh Abdou Lahad kàddu yi rafet na lool moo jiite daayira turandoo Cheikh Abdou Lahad yi nga xam ne ñoo ne fete fële ci Touba Saloum kon ñoo ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm